Seydina Muhammadin seede liñ seede mu wóor ne Yuusuf moo wax dëgg. dafa wax Yuusuf ne ko affaire bi danga ko bàyyi nii rek mu sural ko jëm kenn di ko dégg. mu ne ko Salixaa na nga jéggulu ndax bàkkaar dëgg nga def. mbir mi nag tasaaroo na. xam na ay jigéen ci dëkk bi ñoo xam ne àgg na ci ñoom ñu ngi koy waxtaanee. xam na ci koo xam ne jabaru bëkk néeg bi la. xam na ci koo xam ne jabaru xasin bi la. xam na ci koo am na ci koo man nañ daal juróomi jigéen. ñoom nag ñoo koy waxtaanee. de wane nu ñu xeebee jabari buur bi daal ci ni mu def. nekk kilifa guñ tollu daam xewte ci jaxasoo ak ab jaam rek. laa ne waqaala waxoon na niswatun ay jigéen fil madinati ca dëkk ba. ay jigéen ñu nekk misra war a mat juróomi jigéen. ñoomu ne ñooy wax ñu ne imraatul asiisi soxna si buur bi Asiis mooy buur ci ñoom. ñu ne soxna si buur bi turaawidu dana mu sàkku fataaha jaamam an nafsi ci boppam fataaha jaamam an nafsi ci boppam. ñu ne soxna si buur bi ko doon sàkku jaam bi nga xam ne moom la de jaamam pour jaxasoo ak moom. qad saxafaha dugg na xolam. jaam bi dafa dugg xolam. sixaaf muy muuraay boobu de muur xol. xol fi muy nekk ci jëmm. dafa am der bu koy muur. de dox digganteem ak li dul xol. der boobu mooy saxaaf. dafa mel ni nag ki nga sopp. der boobu ñu nettali woon ne dara du koy bëtt. moom la bët àgg ci sa xol. ab saxafa dugg na xolam. xubban ci cofeel. da ko sopp lool. waaye inna naka ñun. la naraaha danañ gis imraatul asiis. fi dalalin mu nekk ci njuumte. mu binin guraaji bir. waaye lim daal ñun lim def daal. ñun tànnuñu ko ci dëgg-dëgg. nekk kilifa guñ tollu. teraanga june nga am ko. lu nekk ci sa loxo. ñépp di la ñee. nga de xamim koo xam ne dañ naan sa jàmm la. boo xam ne yow lay war a liggéeyal. bay ca defin wu ñoo dégg. li daal ñun jiwuñ dara. jigéen ña doon wax ci dëkk ba. loolu lañ wax. wax ja tasaaroo. ba agsi ci imraatul asiis. ba mu àggee ci imraatul asiis nag. mu def defin wu xam ne tontu leen la. moom la wax ne falamma samiat ba mu déggee nag. moom imraatul asiis. bi makrihinna ci seen jëw ya. lañ ko doon jëw naan inna la naraha fi dalalin mubiin. mën naa am loolu lañ ci jublu. wala bi makrihinna ca seen pexe ma. jigéen ñu doon wax nii naan imraatul asiis turaawidu fataaha. li ñuy wax pexe la rek pour ñu gis jaam bi nu mel. ni mu rafetee ak yooyu. moom Salixaa nag ba mu xamee pexe moomu. wala ba mu déggee jëwam yooyu. arsalat yónnee na ilayhinna jëm ci ñoom. daf leen xoolu ne daf leen di invité. defal leen teranga. wa atadan mu xadu. lahunna ñaal leen. muttaka mooy loo xam ne dañ koy lekk. di ko lekkee paaka. seen aada la woon bu ñuy lekk faakiha. dañuy xamee paaka di dagg di lekk. suñuy lekk yàpp. dañuy xamee paaka di dagg di lekk. loolu seen aada la woon. loo xam ne buñ koy lekk. dañ koo lekkee paaka. moom la ñu tuddee muttaka. te lu bu baax a baax. xëy na ki koy def day soxandu. xale yu soxandu waay la rek.
jox na leen daal ñam wu mel noonu. wa aatat mu jox kulla waahidatin képp kenn. minhunna ca jigéen ña doon wax. sikkiinan ak ab paaka. xoo na leen daal jox leen lu xam ne paaka lañ koy lekke. kenn ku ne mu jox ko paaka. ne kon man ngay jëriñoo liñ la jox. bañ toog kenn ku nekk yore paakaam. di dagg di lekk. wa qaalat mu wax moom soxna si buur bi. mu wax soxna si buur bi mooy kilifa ak Yuusuf. ndax Yuusuf jaamam la. mu ne ko ay uxruj génnal alayhinna ci ñoom. buñ ne xaraja ilayhi. moo xaraja alayhi. su réewuñ génnal dem ca moom la. xam naa xaraja alayhi nag. dafay doon génninu doole. wala génninu kéemaan. wala génninu wane kéemaan bu jàggatee xala. day dem ci nit te engagé ko doole. wala engagé ko melo wu xéeme. xañ loolu moo tax mu ne uxruj ilayhi loolu moo tax woon ne. uxruj ilayhinna. mu ne ko ay uxruj génnal. alayhinna ci jigéen ñi. ñi ma doon wax ji. nekk bi ma invité leen. génnal ñu gis la. Yuusuf génn. ñooñu gis ko. bañ ko gisee nuñ def. waane falammaa ra'aynahu bañ gisee Yuusuf nag. ñoom jigéen ñooñu ñu invité. bañ gisee Yuusuf. akbarna su fekkee xaa bi xaa u saktala. dañoo gis xaydu. ndégee mu ci taarab Yuusuf. am nañu ko firee noonu. waaye am na firihin yu ko gën a wér. wala akbarna dañoo gis mas yu. ndég taarab Yuusuf. suba xaa bi xaa u saktala rek. waaye duma xool. wala falammaa ra'aynahu bañ ko gisee. akbarnahu màggal nañ ko lool. bañ gisee Yuusuf daal. taarab Yuusuf bi daal. dugg na leen dugg goo xam ne. daf leen tàggaleeg seen sago. kenn ku ne fa mu toog fa la ko dereti hay du fekk. wala kenn ku ne fa mu toog fa la masi génnee ci moom. wa qataana ñu dagg aydiyahunna seeni loxo. paak yi ñu xamee xoon da ci daggee li ñuy lekk. xool gi ñuy xool Yuusufa. xàgg na ci ñu ngi dagg seeni loxo te yëguñ ko. su fekkee dañoo gis xaydu bañ ko gisee. kon dagg giñ doon dagg seeni loxo. deret ji doon baxee ko ci seeni loxo. dafa suturaal deret xaydu jiñ doon gis. ndég ba génn biñ gisee Yuusuf. man naa am loolu la. wa qataana ñu dagg. aydiyahunna seeni loxo. matoon nañ juróom sax. waaye ñaar ñi moom fuñ mujj dee wala ñett ñi fuñ mujj dee. ndax tatak cofeel. wa qul nañu wax ne xaasa lillah. loolu la ñu wax bañ gisee Yuusuf loolu la ñu wax. xaasa sell na. moom kii lillahi ñaal yàlla. kii ku sell la du ragal yàlla du mooy yàlla. wala xaasa lillah. maa ngi sellal ak sellal ñaal borom bi. baat la bu xam ne arab da koy jëfandikoo. ci bu gisee lu ko xéem. bañ gisee Yuusuf daal. Yuusuf ni mel ak ñoom. tax na baat bii lañ wax. ndax yéemu ci taaram. ñi teg ci ne maa haada dit kii. basaran di nit. kii du nit. in haada dit kii. illa malakun ndara de malaaka. karimun mu daa ji tedd. kii kay malaaka mu foora foor la. taar bii ma gis daal. wax dëgg bind rek nit mënu ci àgg. kon kii nekkul nit malaaka la. ñoom nag gisuñ malaaka. waaye yàlla moo def ci xeli nit ñi. ñii rafetlu mbiru malaaka ci lu ne. da ñaawlu mbiru saytaane ci lu ne. su boobaa suñ bëgg réer dara ci taar rek. far ko tuddee malaaka rek. suñ bëgg réer dara ci ñaawaay rek. far ko tuddee saytaane. loolu mooy gëm-gëm bu ne ci xol yi rek. waaye nekkul ne ñoom dañoo gis sax malaaka nag. in haada déet kii. illa malakun ndara de malaaka karimun mu daaji tedd. ñoom lañ invité. ñoom benn yoon lañ ko gis. dagg seeni loxo. te yëguñu ko. moom
mu dëkk ak moom te àggul ci dagg loxo nekk jigéen comme ñoom ñu ne ko ayibalee luñ ko déggal bam ci bañ defee lii nag mu tontu leen qaalat imraatul aziz ne leen fa dalikunna seen kii ngeen gis ismu isaara bi ku jege la waaye dañ ko defal lamul bon di ndax soxna si ku fonk Yuusuf la pour daal na dara na kowel dara jaaw seen kii alladi mooy ki nga xam ne lumtu na ni yedd ngeen ma fii ci sopp ko ki ngeen gis benn yoon nii bay dagg seeni loxo te yëgu leen ko ma dëkk ak moom ngeen dama yeddee sopp te leen ba xam li ngeen def rek booba nag la dal di njéeméeral mbiram wala xarrawatuhu sàkku naa ko nag an nafsi ci boppam fastaxsama mu terehu mooy mu bañ wala fastaxsama mu jafandeku ci yàlla dogale du ko def sàkku naa ko pour xam laan teg moom mu ne loolu moom mënul nekk wala in lam yafal wallahi bu deful nag maa li nga xam ne amuruhu danaa ko digal layus janan na def na ko tëj wala yekunan te wallahi dana mu nekk mina saaxirin de bokk ci way torox yi li ma koy def loo nag te mooy mu nangu jaxasoo ak man su ko nanguwul ca kaso ga la jëm de su ko nanguwul danaa ko doxaadal de lii la imraatul aziz wax ba mu ko defee jigéen ñi invité woon wax Yuusuf nee ko liñ ci xam daal mooy kii comme mooy sa sang nga fekki ko ci lim bëgg Yuusuf xam ne mbir mi moom fi mu ne wéeru ci yàlla rek moo des bu ko defee mu wéeru ci yàlla def ñaan gii xaal Yuusuf wax ni rabbi ay yow sama borom ak si junu kaso ahabbu moo gën a sopp ilayya jëm ci man mimma ci li nga xam ne yad'uuna nii danañ ma xoo ñoom jigéen ñi ilayhi jëm ci loolu yad'u waaw gi laam ak baat bi la nuun bi nuunu niswati la mooy faayel yad'u duut mbooloom góor yad'uuna nii danañ ma xoo ñoom jigéen ñi ilayhi jëm ci loolu jigéen ñi mooy yàlla yi ñu may xoo dugg kaso te ñàkk koo def moomu ko gënal wa illa tasrif te boo soppatul anni walisma kaydahun na seen pexe asbu dana jeng ilayhin na jëm ci ñoom waa kunte dana mujj nekk mina jaahilin de bokk ci way réer yi te soo ma musalut ci seeni pexe man nañ may gañe ma dem ci liñ may xoo te subaa loolu moom damay bàkkaat lool daal ñaan la ci jublu wa illaa tasrif boo soppatul anni walisma kaydahun na seen pexe kon asbu danaa jeng ilayhin na jëm ci ñoom waa kunte danaa nekk minal jaahiliin de bokk ci way réer yi fastajaaba dal di nangul lahu ñaal Yuusuf rabbuhu boromam fa sarafa mu soppat hanun na walis Yuusuf kaydahun na pexeem jigéen ña yàlla nangu na ñaanam dox na digganteem ak jigéen ña lañ doon fexe ci moom te mooy loo ko yàlla loola moom sottiwut innahu na comme son borom huwa moom as-sami'u moo de aji dégg lépp lu ñuy wax al-alim moo de aji xam itam lépp lu ñuy jëf yàlla mooy kii dégg lépp lu ñuy wax mooy xam itam lépp lu ñuy jëf léegi nag Yuusuf wóor na ne set na jigéen ñi fexeel nañ ko sottiwut coow li bëri na ci dëkk bi ñeneen nañ ko arrêté ndax coow li dal waaw coow li bëri na lool ñeneen nañ ko arrêté ndax coow li dal ci loolu lañ ko jëlee yóbbu ko ca kaso ga mooy summa bada topp feeñ lahum ñaxal leen muy Aziz ak njabootam min baadi maara aw ci gannaaw bu ñu gisee al ayaati mandarga yi tegtale sat ak Yuusuf lañ gis ne layes junun na hoo danañu ko tëj alaa hiinin ba ilaahi atta hiinin ba ci waxtu ba nga xamee ne wóor na ne Yuusuf ku set la nag wante coow li bari na
ñeneen nañ ko arrêté ba coow li dal moom dañ ko arrêté ndax coow li dal gis nga ko bu baax a baax dafa ñaan tànn kaso yàlla defal ko kaso waaye ñun li yonent bi jàngal mooy nañ di ñaan jàmm rek waaw nañ di ñaan jàmm rek yonent bi loolu la ñu jàngal waaw li ñu yonent bi li ñu jàngal ñun mooy nañ di ñaan jàmm rek loolu daal la ñu jàngal dafa amoon kenn ci saaba yi ku waxoon ne allahumma suqni sabra yàlla nag ma warsagal muñ yonent bi nag yow xëy ngay ñaan da ngay ñaan jàmm xanaa kay musiba fay dikk kay ñee la muñal nga muñ waaye toog dara jotul la nga de ñaan yàlla mu boole ci muñkat yi loolu mu yow saxay ngay ñaan rek sa coono ngay ñaan rek kuy ñaan jàmm lay ñaan ne ku baax a baax loolu moo tax moom tolluwaay ba mu tollu xoon moo ko xenoon ci lii subaana ñun tollu wuñ ca suñuy ñaan nañ di ñaan jàmm rek bañ ko tëjee kaso yin nag ba mu baxee ko ca kaso ga ci nguur la jaadi dégg nga wa ma haadihi l ayyaamu illa manasilun mu ne àddina ay wàccuwaay la fa min mansilin rahbin ila mansilin danki da ngay baxee ko ci fu yaatu dem fu ci xat dem ci fu xat wa ma haadihi l ayyaamu illa manasilun fa min manzilin rahbin ila manzilin danki ama fi rasulillahi yusufa iswatun li mislika mahbusun ala zulmi wal ifki kuñ tëjoon kaso moo ko doon wax xanaa sam yonente bi yàlla ba Yuusuf roy teef la ci képp kuñ tëj ci tooñ de aqaama jamila sabri fi sijni burhatan fa aada bihi sabru fa aala bihi sabrul jamilu ilal mulki aqaama jamila sabri fi sijni burhatan fa aala bihi sabrul jamilu ilal mulki ñee daal dañ ko tëj daal ndax daal wax ji jeex ñi tëj ko bañ ko tëjee nag mu xam ñaar ñu xam ne ñoo bokk ak moom dugg ca kaso ga ñaar ñi kenn ki dafa amee woon naan ak buur bi kenn ki amee woon lekk ak buur bi ak nit feeñu leen ñoom ñaar neen daldi leen nger pour nañ tooke naan ak buur bi ak lekk ak buur bi su buur bi naanee liñ ko jox mën a dee su buur bi lekkee liñ ko jox dee moom mi leen fay mën a am liñ bëgg ci buur bi ba mu ko defee nandal kat ba moom bañ ne du jël nger ka yor ñam wa daldi jël nger moom ba mu jëlee nger posone ñam wi ki yor naan gi wax ko buur bi mu ne ko moom it fa posone buur bi wax ki yor naan gi ne ko naanal li nga naan naanal li nga indi mu naan ko wàññiwut ko dara mu wax ki yor lekk gën a ko ewa lekkal li nga indi waa ji nanguwu caa lekk dara mu dal di xam lu mu ko jox loola lekk ko dee mu jàppaleen ñoom ñaar nag tëj leen ca kaso ga ñaar ñooñu ñoo dajeeg Yuusuf ca kaso ga nag xam luñ ko wax wala wada xaala tat bi xoon na mahahu ànd ak Yuusuf ak siñ na kaso ga fate yaani ñaari cam mooy ñaari gune kenn ki maanaam ñaari jam wala ñaari nit service kenn ki moo yore xoon naan ak buur bi kenn ki moo yore xoon ñamu buur bi sabab bi lañ leen jàppee xoon Yuusuf bi mu demee ci kaso gi mbiru nit yàlla nim demee rek mbiram dafa feeñ ci kaso gi ñaari ñi muy dajeel ci kaso gi wala ñi fi fekk bëgg ko lool daal de bari yuñ koy laaj ci mbiru gént muy leen ko firil ñoom ñaar ñii nag bañ ko fekkee ci kaso ga ñu ne waaw kii day ne day firi gént ñun dañ ko natt bañ koy natt nag lu ñu wax ñoom ñaar moo la wax ne qaala wax na ahaduhuma kenn ci fatayaani te mooy kaame naan ak buur bi moom de nee na inniya naka man araaniya maa ngi gis sama bopp dama gént ci nelaw asiru may nal xamran sàngara man de dama gént xame benn xenat boo xam ne dama koy nal pour mu nekk sàngara su xam ne buur bee koo naan loolu daal man gént naa ko kenn ki loolu la wax te mooy ki amee naan ak buur bi
wa qaala wax al axaru keneen ka xamee ñamu buur bi wax ne inniya naka man araaniya danaa gént sama bopp ahmilu may henu fawqa rasi ci kaw sama bopp xubusan mburu mu xam ne taakulu dana lekk attayru njanaaw minhu ci moom man daal dama gént henu dara loo xam ne mburoo nga ca leneen a nga ca loola ma henu nag ay picc ñoo nekk ca kaw ñu ngi ca dal de ca lekk waaye maa ko henu ñu ne ko lii lañ gént na bi innaa solal ñu solee ñu bi tawilihi ci tawilam mooy ci firim suñ ñaari gént yi daal bëgg nañ nga firil ñu ko innaa naka ñun naraaka danañu la gis minal muhsinin nga bokk ci way rafetal yi ndax ñun daal liñ la jàppee mooy yàlla xamal na la te la nga biir ci li la yàlla xamal kon bëgg nañ daal sa gént suñ gént yi nga firil ñu ko daal loolu daal lañ wax qaal Yuusuf wax leen su ko defee nag balay wax ak ñoom dana leen xamal ne moom lim xam lu ko yàlla may la dana ca sant yàlla dana leen xoo ci tawhiid wattande ko loo leen sirku door leen a waxal gént gi Yuusuf ne leen laa yaati kuma du leen dikkal ci seen nelaw de taamun wenn ñam tursaqaanihi woo def na leen ko warsagal ilaa nabatu kuma ndare boog tawil solal naa leen bi tawilihi ci firim qabla an yaatiye kuma njëkk ba mu dikkalat leen ku ci tëdd ci yéen gént ak lekk bu xeexoo bu ma ko laajee danaa ko wax gént loolu leen wax de ku ci tëdd ci yéen gént ak lekk bu xeexoo bu ma laajee gént ga danaa ko leeralal lum da la yaati kuma du leen dikkal taamun wenn ñam tursaqaanihi wow def na leen ko warsagal du leen dikkal seen nelaw ilaa nabatu kuma ndare boog solal naa leen bi tawilihi ci firim ci bu ngeen xeexoo xam naa yaati yëkkuma te njëkk ba mu dikkalal leen saalikuma seen loolu affaire firu gént mimma bokk na ci li nga xam ne allamani xamal na ma ko rabbi ya sama borom dut lu xam ne nag sama nguur ak bopp laa ci gis wala sama góorgóorlu bopp laa ci gis damaa gis ne yàlla kum xamal dara dana ko xam te moo ma ko xamal loolu daf leen di xoo ci liimaan su ko defee xoo bi mu leen xoo ci liimaan mu gën a dëgëral xoote bi ne leen inni naka man taraktu bàyyi naa millata qawmin diinaay aw nit ñoo xam ne la yuminuuna duñu gëm billahi ci yàlla wahum te ñoom hum ñoom kaafiroona way weddi lañ bil axirati ci àllaaxira man daal koo gëmul yàlla gëmoo àllaaxira la nga nekk di ko tuddee diina man duul maa yow ñu yaa nekk de waaw koo xam ne gëmuloo yàlla gëmuloo àllaaxira la nga nekk di ko tuddee diina du doone maa yow a caa nekk de du doone maa yow a caa nekk de wa tabaxtu topp naa millata abaiya diinay samay baay Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaqub man bu dee roy rek xam naa ñu ma roy sama diina l'islam la mooy millatu Ibrahim bi fi baxee ko Isxaaq ci la nekkoon Yaqub sama baay ci la nekk man am naa ñu ma seet képp koo xam ne weddi àllaaxira mooy sa mbir mbaa sirku mooy sa mbir du ma ànd ak yow maa kaana nekkul de xel danaa ñaal ñu an nusrika ba ñu bokkaale ha billahi ci yàlla min shay'in dara man ak sama maam yi di sama baay yi di Yaqub Ishaq Ibrahim ñun yàlla musal nañu ci bokkaale du ñu boole yàlla ak dara di ko jaamu yëpp ay wax la yu xam ne wax yum leen di dellooxee ci tawhid la da leen dellooxee ci iman di ko dëxëral bu baax ndax it nag mbir yi loolay fondement am
mooy leen saalika wéedal yàlla góogle yàlla defal ñu man ak samay baay min fadlillah mu ngi bokk ci ngëneelal yàlla alay naa ci ñun ci yàlla baaxee la bokk ndax ñun buñ ko bokkaale woon it du wàññi ci yàllam gi dara wéetal gi kay ñun ñu see jëriñoo kon ngëneelam lu ñu defal la waala naasi ak ci nit ñi ndax am ñeneen ñi nekk ci ñoom it seeni njëriñ la walakin aksara naas li fi nekk li ëpp ci nit ñi nag la yaskuroon duñu sant xéewal waa am nañoo duñu sant yàlla dañu xam xéewal dañuy def shirku billahi rek yëpp xam nga mu ngi wax ak ñoom rek da leen xoo ci diina da leen xoo ci tawhid ba tey rek mu gën a wóoral xoote boobu xam nga wax na ko ci junju dëxëral junju bi waaye da koy wóoral léegi yaa saahiba yi sijni ay yéen ñaar ñi dëkk ci kaso gi maanaam koo dëkk ci barab dañ koy wax saahibul makaani néeg bi fa nga ca dëkk tax ñu ne saahibul bayti gis nga asaabul jannati fañ ca dëkk asaabul naari fañ ca dëkk asaabul kahfi fañ ca nekkoon loolu la ñuy fañ nekk ci kaso gi moo tax ne saahiba yi sijni yéen ñaari borom kaso gi saahiba yi ni moom la woon ndax munaada mudaaf la ñu war ko nasab dañoo dindi nuunul musanna bi ndax lim war a laaf jëm ci assijini su ko defee yaa bi alamatu nas bi dañ koo kasara ndég dajeeg ñaari sukkoon ndax boo ci tegee al bi aneen yaa saahiba yi sijni ay yéen ñaar ñi nekk ci kaso gi yéen ñaar ñi dëkk ci kaso gi ak man arbaabu ndax ay borom mutafarriquuna ñu de way tàggaloo xayrun moo gën amillah wala yàlla alwahidu kade kenn alqahar gaynataakoon kaynataakoon xam ngeen bu baax ne xam jenn yàlla yu xam ne dajale na mboole mat yi mucc ci gépp ak manki nekk wahid nekk qahar loolu yamul ak ay borom yuñ tasaare samp fii nangam loo xam ne yaa ko defar de ko tuddee baram samp fële nangam loo xam ne yaa ko defar yaa ko fi teg bu la neexee nga teggi ko nga def loolu borom xam nga ne loolu man de gën def yàlla mi nga xam ne alwaahidul qahaar muy sa borom de istifham bi pour taqrir la arbaabu ndax ay borom mutafarriquuna ñu de way tàggaloo xayrun moo gën xam nga ne gënul kañ amillahu wala yàlla alwahidu kare kenn alqahaar kay nataakoon lépp lu am itam ci xamalam la dugg loolu moo tax man ngaa tuddee leneen xam waaye ci xamal ak yàlla la dugg maa taabudoona den ngeen de jaamu min doonihi wali sama borom kudu sama borom illaa asma andare ay tur yu xam ne sammaytumuha tuddu ngeen ko antum yeen wa abaakum ak seeni baay xareb yi ngeen di jaamu duñ ay suraka lillah ay mbir la yoo xam ne yéen ko fent rek tuddee ko yàlla te duu ko li yéen ci ngeen nekk seen maam yi leen jiitoon ci lañ nekk waaye lu mbir la mu xam ne tegewul fenn maa taabudoona den ngeen de jaamu min doonihi wali sama borom illaa asmaan bare ay tur rek yoo xam ne sammaytumuha yéen a ko tuddee ay xereb rek antum yéen wa abaa'ukum ak seeni baay maa anzala wàccehut allahu yàlla bihaa ci jaamu min sultaanin benn lay jaamu ngeen jaamu xerem yi tegu leen ko fenn loo xam ne du dëng ci xam seede boo janool mu leer duut ab yonentam moo la ko wax duut xel mu mucc moo ko nangu soo koy def foo koy teg waaw loo xam ne musaahada wanewu ko jàngale ab yonent wanewu ko xel mu mucc wanewu ko kon ku ko def fu mu ko teg tegul ko fenn te jaamu xërëm xel mu mucc xooluwu ko jaamu xërëm benn yonent jàngalewu ko jaamu xërëm gisuñ dara lu teg la ne moyenu maana kon ku ko def tegoo ko fenn waaw tegoo ko fenn loo xam ne yow duut musaahada nga ci xam duut ne itam xabar yaqiin nga ci xam duut ne itam xel mun aqli nga ci xam kon boo koy def tegoo ko fenn kon seen jaamu xërëm yi tegu leen ko fenn la
maansala wàccewul bi haa ci moom min sultaanin wenn lay inil hukumu déet xatte illa lillah dandara da ñaal yàlla xatte moom yàlla mooy ki koy def waaye keneen man da xatte na xam mu xam wàllu yàlla la bu mu xam du xam wàllu yàlla la moom rekk la de amara digle nu nag moom yàlla allah taabudoo bu den ngeen di jaamu illa iya ndare moom borom bi nag lim santaane mooy ñun ñëpp ñu nangu ne moom rek mooy ko xewe jaamu ñu de ko jaamu bañ koo booleeg dara saalika wéedal yàlla googu daal addiinu mooy diina alqayyim judaaji jub wéedal yàlla gi daal mooy diina ju jub walakin aksara naas waaye li ëpp ci nit ñi la yaalamuuna xamuñu li nga xam ne moom la sirkule jur waaye li ëpp ci nit ñi mooy xéefari la israat xamuñ li nga xam ne sirkule jur xam nga laaj nañ ko gént gi dana leen ko waxal waaye daf leen xoo ci liimaan waxee leen ci caanam ak kinaaya te dëhëral xoote bi lool gannaaw gi mu xooleen ci anam ak tasriya gis nga ñaari xoote yi yépp nag mu ngee dem di firi gént gi mu ne yaa saahiba yi sijni ay yéen ñaar ñi nekk ci kaso gi ñaari boromi kaso gi yéen ñi nekk ci kaso gi amma ahadukuma daal kenn ci yéen ñaar te mooy ki xame hoon naan ak buur bi kooku de fa yasqi dana mu nandal rabbahu sangam xamran sangara kooku de ñetti fan ci kanam rek dana génn ci kaso gi delluwaat ci liggéeyam nam xamee hoon naan ak buur bi noonu la koy xamee loolu la wax de wa amal aaxaru daal keneen kanak keneen ka xaraa mooy ka xamee hoon lekk ga kooku fa yuslabu def na ko salab fa taakulu lekk attayru njanaaw yi mirasi ci boppam ki ci des nag ñetti fan ci kanam dañ ko rey déndu ko ay picc ñëw di cab ci bopp bi di lekk lii daal mooy seen gént gi bi mu waxee loolu gaa yi ne ko ñun géntuñ sax dañ la doon nax rek may laa man de li ma wax dana am waxoon ngeen dëgg wala fa ngeen a fen yéen a xawama li ma wax dana am de dafa baax ñu daal ñun géntuñ sax dañ la doon nax rek waaw man de li ma wax dana am wax ngeen dëgg waxu leen dëgg ko yéen lay seen bi daal man li ma wax dana am moo tax ne xudd ya dogaleef na alamru mbir alladi mbir mi nga xam ne tastaftiyaane da ngeen laajte fii ci moom li ngeen may laaj li ma leen ci tontu mooy xam yéen waxoon ngeen dëgg ci li ngeen ne gént ngeen wala waxu leen dëgg kooku yéen lay seen mbir waaye man li ma wax dana am li moom day am li ma xam moo am de ba mu ko defee ki nga xam ne moom la jàpp ne dootu fi yàgg te bu demee dana jege buur bi moom la ko ne boo génnee nga wax kilifa ga na ko kaso ga de xam na xale bu fa nekk ñu ngi ko fa tëji tooñ lañ ko tëjee de loolu la wax de loolu la wax wane waqaala wax na moom Yuusuf lilladi ñaal ki nga xam ne asan na hóolu na moom Yuusuf ne annahu naka moom naajin aji mucc la min huma ca ñaar ñam nekkat ca kaso ga te mooy ka xamee naan ga xam ne dana génn dellu ci liggéeyam Yuusuf daf ne ko uskur nii nang ma fàttaleku inda rabbika fa sa sang ba boo demee ca sa sang ba nee nga ko kaso gama neexoon benn xulaa mang fa boo xam ne dañ koo tëj te ci tooñ dañ ko tëj boo demee nanga ko wax loolu su ko defee li ñuy wax rek nit yàlla yi sama borom seeni daraja la leen a nattoo ku toll ni Yuusuf daal toll fii kalam de daj mbindeef est-ce que nattu du ko ci fekk moo tax ne fa ansaahu fàtteloo waaja a seytaanu seytaane sigra rabbihi tudd Yuusuf fasa ngamba waaji daal ba mu demee booba la xel mi gëj a daj Yuusuf booba la xel mi gëj a daj wala bisa mu sax moom Yuusuf te siñ ni ca kaso ga bidan si ni ne li moom ay xat ba loolu tax nag Yuusuf gannaaw loolu am na ay xat ñu ne dafa xam juróomi xat lii xam mu xamaat ko juróom-ñaari xat muy fukki xat ak ñaar wala xam ca kaso ga juróom-ñaari xat lu ci nekk wax la waaye daal xam na fa daal ay xat ba mu fa xamee ay xat benn bis buur bi
xam gént gum gént gént gi jaaxal ko lool daal mu daal di xool nit ñi laaj leen ko ñi wan ko na ko yooyu daal ay yëf la yu xam ne jaxasoo yi kuy nelaw rek la waaye amul solo te sax ñun xamuñu gént dëgg-dëgg loolu la ñu wax buur bi toog na ba ca kanam xëy na gént gi répété ko sax yombatu ko waaye nag daal xel mi dalut mu ne gént gi du ko baxee nii moom il faut dañ ko topp ñu firi ko ba loolu amee nag waa ji xamee xoon naan gi te nekkoon ak Yuusufa ca kaso gi foofu la xelam daje Yuusuf mu dikk ci buur bi ne ko am na ku ma nekkaloon ci kaso gi ku mën a firi gént waaye dafa am lu ma battale woon ak yow ma fàtte ko waaye dama ko xere sa wax buur bi ne ko man maa la ci yónni loolu du la ko jàppee waa ji ba mu demee Yuusuf ba mu bëgg la Yuusuf ne ko seytaane moo ko def mu ne ko buur bi gént gim lay laaj nangam ak nangam la firim gént gi nangam ak nangam noonu la demee mbiru gént googu lay wax mu ne waqaala wax na almaliku buur bi buurab misra bi te mooy Rayyaan ba nga xamee ne tëj nañ Yuusuf mu yàggee noonu ci kaso gi la wax lii moom buur bi fekk géntam la ne inni naka man ara gis naa mooy maa ngi gis raaytu la waaye dañ koo nettali pour nga teewlu fa rek danaa gis sab'a baqaraatin juróom ñaari nag simaanin yu de wuy duuf yaakuluhunna yooyu dana leen lekk samoon juróom ñaari nag jaafun yu de wuy lapp dama gis juróom ñaari nag yu suur a suur juróom ñaari nag yu lapp tiim leen lekk leen bañ jeex di laa gis naa ko inni naka man ara danaa gis sama baqaraatin juróom ñaari nag simaanin yu de way duuf yaakuluhunna dana leen lekk waa dana leen wanna samoon juróom ñaari nag hijaafun yu de way lapp dama gis juróom ñaari nag yu suur juróom ñaari nag tiim leen de leen lekk yu lapp wa sama sumbulaatin gis naa juróom ñaari gub itam xudrin yu de way nata o xara ak yeneen juróom ñaari gub yaabisaatin yu de way waw gis naa juróom ñaari gub yu tooy ëmb fees ba fees dell waaye juróom ñaari gub yu wow ñoo leen laxasu li daal man gis naa yaa dama ko génn loolu la buur bi wax ba mu waxee la mu ne yaa ayyuhal mala'u ay yéen mbooloo mi aftooni hubbee leen ma fii ru'yaaye ci sama gént in kuntum bu ngeen nekkee ta'buruuna de mën a firi ar-ru'ya li ru'ya gént lam bi lamu taqwiya la ru'ya maf'ul ta'buruuna la dañ ko jarak lam ak si la rek su fekkee firi gént man ngeen ko man de suma gént gi ku ma ko firil ma jël yaa ayyuhal malaa'u ayyen mbooloo mi aftooni hubbee leen ma fi ru'yaaye ci sama gént gi in kuntum bu ngeen nekkee ta'buruuna de firi li ru'ya gént xaalu gaañi ne ko adxaasu ahlaamin way jaxasoo yi gént la rek yi daa ay gént yu jaxasoo la rek al adxaas jamoo dexsu la mooy lu mel ni sayu ñaxak yooyu ay mbir la yu xam du yëfu dëgg du yëfu dara dangaa nelaw rek ñu sottee gondoor ci sa xel mi gént gi daal noonu la demee rek mooy gént yu wolof di wax añam nelaw noonu ñu ne adxaasu ahlaamin way jaxasoo yi gént la rek wa maa nahnu te di ñun sax day bi aalimiina ñu de way xam bi tawi laxlaam ci firig ay gént te ñun sax firig gént taxul ñu haay ci loolu lañ ko wax waaye daal gént gi moom biñ ko waxee lii dem na ba mën a fi repp di sax gént gi waaye jaaxle gi dañul ci moom mu ne gént gi moom du ko baxee nii booba la waaye Yuusufa ji kalam dora daj Yuusuf te mooy ka nekkoon ak moom ca kaso ga te xamee naa nag buur bi waran waqaala wax na alladi ki nga xam ne najaa muccoon na min huma ci ñaari gaay ya nekkoon ak Yuusuf ca kaso ga te mooy ka xamee woon naan gi moo wax
wadda kara te mbir moom fàttaleku na mu ba'da ummatin ci gannaaw ab diit nag fekk fàtte ne Yuusuf lu yàgg nag xelam door koy de iddakara iftaala la bu bàyyi ko ci sigru istakara taw iftial bu ñëwee ci gannaaw daal dañ koy soppi daal soo ko soppee daal daal bi nga soppi ko daal ñaari daal yi sàddaante leen noonu la wadda karate bi moom fàttaleku na mu ba'da ummatin ci gannaaw ab diir baatu umma dafa bokk ci li muy firi jamono kooka moo wax ne ana man unabbi'ukum danaa leen solal bi tawilihi ci firi gént gi paas si looni yónni leen ma ci Yuusuf kooku moo wax ne ba ma nekkee ci kaso ga xam na ku ma fa nekkatoon kooka de ku mën a firi gént la ku ko xàggee dana leeral gént gi lum da ak firi mi ba mu ko defee yónni leen ma ca ñu yónni ko ca mu dem bañ ko yónnee ba mu dem nag la mu wax ak Yuusuf moom lay wax daf ne ko Yuusufu ey yow Yuusuf mu naa daala dañoo xarfu ni daal bi Yuusufu ey yow Yuusuf ayyuha siddiq yow bile dëggalaakoon yow mi nga xam nit ku dëggu nga sa wax benn mbóosóor nekku ci wala ku hóolu yàlla nga sikk mënu la dikkee nen aftinaahu beeñu fii sab'i baqaratin ci juróom ñaari nag simaani yu dowoy duub yaakuluhunna yooyu dina leen lekk sab'an yeneen juróom ñaari nag e jaakun yu dowoy lapp xam nga ajibu ak ajifa afaalu la daanu ko jaanuñ ko jamoole fi'al foolun lañ ko daan jamoole comme ahmar humrun aswadu sawda soodun waaye bi simaan bi mu dendat moo tax ñu ne hijaab dégg nga wasame sumbulaatin ak juróom ñaari gub xudrin yu da way nata woo xar ak yeneen juróom ñaar yaa bisaat ñu da way waw mu ne ko gént gii daal laa bëgg nga firil ñu laal ya ndax man arji'u ma dellu ila naasi jëm ci nit ñi te mooy buur bi ak i gaayam laallahum ndax ñoom ya'lamuuna ña xam firi gént gi soo ma ko waxalee ma dem waxal ko buur bi ak ñam nekkat ña xam firi gént gi loolu la wax de qaal Yuusuf nee ko tasrahoona da ngeen bay de saban si ni na juróom ñaari xat da ban ci baax mooy ñu de way toppante da ngeen xam juróom ñaari xat yoo xam ne xati naata ngola lu ngeen bay rek day baax kaw doji sax bu ngeen ci jiyee dara dana baax lu jat ci mën a mel su ngeen ca bayee da ngeen xam da ngeen xam juróom ñaari xat yoo xam ne noonu lay demee tasrahoona da ngeen bay saban si ni na juróom ñaari xat da ban yu da way toflantoo wala ci baax da ngeen am juróom ñaari xat yoo xam ne daal bu ngeen tegalee da bay li doxoon xaada ci mbay te mooy baax rek lay def kaw doj sax bu ngeen ci jiyee dana baax subhaana fama xasattum lu ngeen góob nag fadaroohu na ngeen ko bàyyi fi sumbulihi ci gubam illa qalilan dara lu néew mimma ci li nga xam ne taakuloon yeneen koy lekk xat yooyu nag lu ngeen ci bay mu baax da ngeen ci dindi kem li ngeen dundee da ko bojji da ko dundee la ca des ngeen denc ko te bàyyi ko ci gub wa dugub bu nekkee ci gub du gaaw a yàqu waaye buñ ko bojjee nag man nañ gaaw a yàqu daan nga gis ci mag ñi ko amee sax ñetti at su ko dindee na meloon rek lay def waaye loolu mënoo ko ci pekku moo tax ma ne léegi daal lu ngeen góob man ngeen a bojji li ngeen a lekk ko waaye lu ci xam ne seen soxla ak gut ca moom da ngeen koy denc te bu ngeen koy denc ba leen ko bojji da ngeen ko ba ci guub ba ndax dugub bu nekkee ci guub bi ni mu mën a yàggee te du yàqu buñ ko bojjee du ko melet wala fa maa xasattum lu ngeen góob fadaroohu na ngeen ko bàyyi fi sumbulihi ci gubam illa qalilan dara lu néew mimma taakuloona ci li ngeen a lekk da ngeen bay juróom-ñaari at yoo xam ne nii lay mel mooy juróom-ñaari nag yu duufi wala boog juróom-ñaari gub yu tooy yi summa yaati topp dikk min ba'di daalika ci gannaaw juróom-ñaari at yu naat yooyu
sabon juróom-ñaari ashidaadun yu de wéy tat yaakul na yooyu danañu lekk mooy da ngeen ci lekk yéen maa li nga xam ne xaddamtum jiitaloon ngeen ko lahun na ñaal leen subaa juróom-ñaari hati bee ko hat dana topp ci gannaaw juróom-ñaari hati naataango yooyu li ngeen doon fàggu ci hati naataango ja bu hati bee ko yi dikkee da ngeen ca man de dund loolu la de mooy nag yu lapp yi da lekk nag yu suur yi illaa qalilan dara lu néew rek mimma ci li nga xam ne tuxsinuuna yeneen koy denc ci ndég jiwu xati beekoo yi daal bu dikkee la nga xam ne moom ngeen daan xam ci xati naataango ji te bojju leen ko xoon loola man ngeen di ci dund xanaa la ngeen caa war a génn rek lu ngeen a denc pour bu ngeen bëgg a bay man koy ji rek lu daal moo cay dikk moo cay génn mooy juróom-ñaari nag yu lapp yi wala juróom-ñaari gubi wow yi su ma yaati topp dikk nag même bandi daalika ci gannaaw juróom-ñaari hati beekoor yooyu mun hat mu xam ne fii ci moom yuxaasu def na xettali wala def na tawal annaasu nit ñi wa fii te ci hat moomu yaxsiroona danañu nal ay xenat juróom-ñaari hati beekoor yi wéyee nag dana xam beneen hat bu ci topp bu xam ne dana taw bu baax a baax te it da ngeen xam naataango ci hat boobu juróom-ñaari hat yi buñ wéyee juróom-ñaari hati beekoor yi beneen hat dana ci toppaat bu xam ne dana taw da ngeen xam naataango mu nekk lu leer a leer a leer mu nekk lu leer a leer a leer loo xam ne xamul dara lu ca lënt léegi nag buur bi na ndaw li dem na ca buur bi leeralal na ko ne ko Yuusuf nee na sa gént gi nangam ak nangam laxoon donte yow fàtte woon nga répété bi waaye lii moo koy firi ba mu ko firee léegi mu leer ko lool daal mu xéemu torop mu ne nañ ko waxal wa qaala wax na almaliku buur bi ba ko ndawam la dikkalee wax ko li ko Yuusuf wax muy firim gént gi te mu leer fi moom lool da wax ne iitooni dikkee leen ma bihi ci ki firi gént gi ko leen ne ci kaso gi te firi gént gi nañ ma ko xooxal ko fokk si ma gis ko loolu la wax waaye Yuusuf nit ku am fulla la te itam lu jar jàng la mais nit ku gore la bokk na ci am fulla buñ la bëgg a tuumaal nga set maanaam faxas sa bopp seetal sa bopp ci tuuma ci fulla la bokk loolu la jëfandikoo falamma jaahu ba dikkale Yuusuf ar rasulu ndawal buur bi nee na nañ ma ko xooxal kam yónni dikkale nee na ko buur bi nee na yow la soxla mu ne ko dellul nga ne ko sama diggante jigéen ñoo dagg seen loxo yi moom nañ ko lijjanti jag waaw ñu taxoon ñu tëj ma ci kaso gi na lijjanti sama diggante ak ñoom jag waaw am ku am fulla la datal boppam dëgg la de bu ko dee jàngukaay dëgg la mu ne ko buur bi daf laa soxla xaal mu ne ko irji'a dellul ila rabbika jëm ci sa sang bi fas'alhu nga laaj ko maa ana lan baalun niswati mooy mbiram jigéen ña allati ñi nga xam ne qatta'na dagg nañ aydiyahunna seeni loxo nanguwul tudd imraatul hasiis ndax teggiinu ànd ak buur bi ci la koy xormaalee waaye ña dagg seen loxo yi rek ñoom la nangoo tudd doonte imraatul hasiis ci la bokk inna rabbi naka sama sang bi te mooy buur bi rabbu dañ koy jëfandikoo ci sayid alimun aji xam la bi kay di hinna ci seen pexe mu ne ko dangaa dellu ci buur ba nga ne ko jigéen ñi nga xam ne ñoo doon dagg seen loxo ya bañ ma gisee lu ma séq ak ñoom ba tax ñi tëj ma kaso boo demee nga laaj buur bi loolu wax ko loolu waa ji ba mu demee wax buur bi loolu buur bi dajale jigéen ñi wax ak ñoom lam leen wax ak lañ ko tontu nag moom lay wax mu ne xaala wax na moom buur bi ca ba mu dajale jigéen ñi ne leen maa xat bu kunna lan mooy seen mbir nag israwatunna ba ngeen a sàkku Yuusuf an nafsi ci boppam waa seen digganteeg Yuusuf ba ngeen bëggee jaxasoo ak moom ndax la ngeen bëggoon fekkoon na leen ca wala fekkut leen ca
xul na jigéen ñi ne ko xaasa lillah mooy sell na maalim naa xamuñu de alayhi ci Yuusuf min soo in benn ñawte nit ku set la nit ku gore la nit ku fegu la loolu la ko jigéen ñi wax jigéen ñi doon dagg seen loxo yi loolu lañu wax jabari buur bi Saliixa moom it wax qaalat wax na imraatul aziz jabari buur bi ne alaana ci léegi xasa leer na alxaqu dëgg gi leer na ana man raawattuhu sàkku woon naa ko an nafsihi ci boppam man maa ko sàkku woon waaye sàkkuwun ma woon wa innahu naka moom Yuusuf la min as-saadiqiin mu ngi bokk ci wéy dëggal yi lii mooy waxi jigéen ñi ci bi leen Asiis dajalee Yuusuf nag waxam jeexagudoon dafa wax waa ji ne ko na lijjanti sama digganteeg jigéen ñi mu ne ko saalika loolu le boo gisee ma def ko ndég bëgg a set li yaalama ngir na xam moom buur bi ne an nii naka man lam axun huru juma ko bil xëy bi mbir moom mu daa ji faddu bu mu foog ne ndax daf ma jox gannaaw rek ma di ko caaxaane ci sama njaboot ci njabootam wa an na laa ak naka yàlla la yahdi du mu gindi kayal xaay nit pexe woy huruj yi ndax yi nag wax dëgg yàlla pexe baaxul maanaam huruj baaxul su fekkee dalika li yaalama anni lam axunu bil xaybi wa anna laa la yahdi kayal xaayiniin ci waxi Yuusufu la kon lu mel ni qaala ma xatbukunna iz raawattunna Yuusufa an nafsihi qulna haasha lillahi ma alimna alayhi min suu qaalat imraatu Aziiz alaan haasha an raawattuhu an nafsihi wa mina saadiqiin luñ dugal ci biir waxam Yuusufa buñ doon nettali la yaa ngi nettali wax àgg gun nag nga dugal ca beneen wax loolu arab dana koy waxee wala moom Saliixa mooy wax ba léegi rek ne al aana ci léegi xasasa leer na alxaqu dëgg gi ana man raawattuhu sàkku naa ko an nafsihi ci boppam wa innahu naka moom Yuusuf la min as-saadiqiin mu ngi bokk ci way dëggal yi daalika loolu nag boo gisee man Saliixa ma wax lii li yaalama ngir na xam moom Yuusuf ne anni naka man lam axunu hurujuma ko bil xaybi mbir moom mu daaji faddu mu xam ne nekk ca kaso ga du tax may ko sosal moo xam ne xam nekk ca kaso ga moom du tax may ko sosal su dee waxu Saliixa la kon noonu nga koy firee waa na laa ak naka yàlla la yahdi du mu gindi keral xaayinin pexem way huruj yi léegi su fekkee Yuusuf moo ne dalika li yaalama anni lam axunu bil xaybi wa anna laa la yahdi keral xaayinin pour mu toroxlu jàpp ne ab jaam la ci jaami yàlla yi xam ne itam du mosu hóolu ba kanam moo waral mu teg ci ma ubarri'u nafsiya ñenn ñi Jibril ñenn ñi ne Jibril def na ko waa nanga defal hëmmu nag dalika li ya'lama anni lam axunu bil ghayb wa anna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin hëmmu bi nag nanga defal hëmmu bi nag laqad hammat bihi wa hamma biha Jibril nanga defal hëmmu bi nag mu ne ko duut ne dama wax ne seet naa ci lépp wa ma ubarri'u den may seetal nafsiya sama bopp ci tarxees man duut ne dama jàpp ne tarxees duma gaar de inna nafsa naka bakkan ci boppam la amaaratun dégle a koon la bisoo i ci lu ñaaw illa ma ndara bakkan ak ku xam ne rahima yaram na ko rabbi ya sama borom man ab bakkan laa we ci bakkan yi rek te bakkan dafay dugal nit ci lu dul noonu su dul bakkan bu yàlla musal man naa xam lii ba léegi ci waxi Saliixa la rek moom Yuusuf na xam ne huru juma ko man setalu ma sama bakkan moo digle lu bon inna rabbi naka sama borom gafuurun jéggala koon la rahimun aji yërëme la léegi nag moom Saliixa ku ne xam ne Xitfiir mi nga xam ne moo xamee woon xalale buur nguur gi moo ko doon denc
waaye du Rayyaan moo ko doon denc mii buur bi ñenn ñi ne buur bi ko doon denc waaye lu mën a xew nag jëkkëram mujj na faatu nag bi jëkkëram faatoo hin nag Yuusuf takk na ko xam nag moom doomin nag bi mu ko takkee nee na ko lii moo gën la nga bëggoon lii moo gën la nga bëggoon mu ne ko waa dafa am nu mu tëddee kër gi borom kër gi du loon ku mën a denc te yàlla boole woon na ma ak moom ma gis la am ci yow cofeel moo waraloon la jiitu woon rek dañ ko de wax daal dégg nga dégg nga ko bu baax a baax moom la Yuusuf daa haadihi bi tilka haadihi bi tilka da nga ko di dégg haadihi bi tilka mu ne bii moo fa yu bale haadihi bi tilka da nga koy dégg tëdd xam nga lum da haadihi bi tilka Yuusuf ak Saliha haadihi bi tilka xam nga Saliha foo ko xoo ci muy yàlla mu bañ daw Saliha jàpp ko xotti mbubam dégg ko baax a baax mbub bi xottee ko ci gannaaw bi mu takkee Saliha dafa tarbiya Saliha ci diina ba nga xam ne Saliha yàlla rek moo ko ñor benn bis mu soxla ko comme ni nit di soxla soxnaam te Saliha mel ni booba daal ji bëgg-bëggam jëmatul ci yooyu bu ko ree ci la Yuusuf fippee gannaaw boobu mu dagg ne ko haadihi bi tilka xaroon nga sama mbubb mi ci sa soxla sama soxla fayu naa haadihi bi tilka la ko waral haadihi bi tilka dañ ko haadihi bi tilka dañ ko de wax loolu foofu la cosaanoon léegi ku am fulla la ku xam ne wax dëgg buñ ko bëgg a tuumaal loo xam ne defu ko dana faxasu ne moom defu ko léegi nag buur bi xoolu na ko nag wa qaala wax na almaliku buur bi ne itooni indi leen ma dikkee leen ma bihi ci Yuusuf astaxlisu ma jagoo ko di nafsi ñaa sama bopp Yuusuf xooxaal leen ma ko bu dikkee sama kog lay doon kenn du dox suma diggante moom waaw xooxaal leen ma ko bu firil ma gént gi bu dikkee sama kog lay doon kenn du dox suma diggante moom waaw lu muy wax man la koy waxat man lu may wax moom la koy waxat xalaatam daf may doy bu baax loolu la wax de comme ko defee ndawal buur bi dikkanee ko ayul buur bi ba mu ko defee mu tàgg waa kaso gi dal di sol yére yu rafet comme koy dajee kilifa dem nag ci buur wax ak buur bi falama kallamahu ba mu wax ak buur bi ba mu demee ba wax ak buur bi xaal buur bi nee ko innaka naka yow dey makiinun borom dara al yawma ci tey makiinun borom dara janga de aminun ku ñu hóolu la nga de la day naa fi ñun ba mu demee ba wax ak buur bi ne ko naw nañ la fi de hóolu nañ la de fi mu ne de loo xalaat mooy sama xalaat man fekk booba ki xame woon xalal ji muy Xitfiir moom deena jamono boobu xen bi yëpp ci kaw buur bi la tegee bi mu waxee moom nag lii la ko wax wala ma kallama ba ko buur bi waxee xaala wax na moom ba Yuusuf waxee buur bi wala ba ko buur bi waxee xaala wax na Yuusuf ne ko innaka naka yow al yawma ci tey la day naa fi ñun makiinun borom daraja nga aminun ku ñu hóoru nga mu ne ko loo xelaat mu ne ko dangay liggéeyal buur bi moo ko wax Yuusuf ne ko loo xelaat Yuusuf ne ko li nga gént rek moom daal xat yi daal nañ baya bay bu baax a baax te li ñoo liggéey duñ ko yàq ñi def lool ba jom ñaari xat yi xàgg li nga ko bu baax a baax luñ bay duñ ko yàq nañ ko jagal buur bi ne ko mëlool ku mu ko manal koo xam ne man naa jom ñaari xat li ñu liggéey ñii ko garde du yàqu Yuusuf ne ko man naa ko buur bi ne ko mëlool ku mu ko manal mu ne ko ijhal nii def ma xalaa xasa xaal Yuusuf ne ko ijhal nii def ma xalaa xasa inil ardi ci magasin suufas Misra inni naka man xafiidun ku ko mën a wattu laade alimun ku xam mbiru alal laade
mu ne ko li ngay xelaat da ko sàmm ba du yàqu su dee ku la ko mënal rekk la man mënal naa la ko mbiru xalal nu mu toll mën naa koo xam nu mu war a doxee mën naa koo xam mu jébbal ko war ko jébbal léppi nguur dafa def iñaal nii def ma ala xasaa'inil ardi ci magasin suufas misra inni naka man xafidun aji man ko wattu laade koo mën a wattu loolu laade alimun ku xam laa itam mbiru alal de bu ko defee mu méngale ko lépp Yuusuf xamee lépp de dund comme nit ñi rek de jox buur bi dund comme li nit ñi dundee rek mu ne ndax ñëpp war a yëg ñëpp war di xiif ndax buñ fàtte ñu loru te doxalee maandu lool daal ak nekk buur ba dëggin nag fu mu jëm rek ñu bëree koy topp mu ne wa kadaalika ni ñu xéwale Yuusuf ba mu génn ci kaso ga makkan naa la ñu saxalal li Yuusufa ñaal Yuusuf fil ardi ci suufas misra noonu lañ ko joxee man-man ci suufas misra tamkiin mooy jox nit man-man ci anam gu nekk amoon na man-man ci anam gu nekk am na ko ci wàllu daraja am na ko ci wàllu xam-xam am na ko ci wàllu alal tamkiin mooy jox nit man-man ci anam gu nekk noonu lañ ko defalee woon tamkiin ci suufas misra yatabawwa'u dana mu wàcc minha ci suufas misra ay su yasaa fu mu soob fu mu bëgg a dem rek man fay dem comme buur rek fu mu bëgg a dem rek man fay dem lépp buur bi mu xamee ko borom bi nusiibu danañu jotee bi rahmatina ci suñu yërmande man na saa ku ñu soob jotee kooko ñun yàlla jàmm buñ namm yërëm kenn mën da tee mu am suñu yërmande wala nu diixon man naa xamee jaar-jaar sax waaye jaar-jaaree du ko fanqal yërmande comme mbiru Yuusuf wala nu diixon duñu sànkit nag ajral muhsiniina yoola buy rafetal yi koo xam ne day góorgóorlu de muñ fekk ba kanam di jaamu yàlla kooku de tiyaaboy muñ tiyaaboy jaamu yàlla du ko perte de wala ajrul axirati te nag payeg àllaaxira xayrun moo gën payeg àddina de lillatina ñaar ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa kaanoo te ñu nekk yattaqoona di ragal yàlla iman ak taqwa kum ne ci moom donte yooyu luy jëriñ ci àddina la ak lu mën a xam ci àddina loola du dara ci la muy xam ci àllaaxira payeg àllaaxira moo gën ci ku xam ne iman mbiram la taqwa mbiram la léegi